waa Sokone famille Maam Aliou Ngom jox naa ko Seydi Ibrahim mu joxal ma ko ñëpp caam waa Diourbel yi gis naa leen waa Njaayeen waa Taïba Niassène waa Kër Yoro Sall Baye programme bi ñëpp ci teew te tey ku ne xam na ne bari na ay programme mais wax dëgg fa yàlla tak ngeen seen yi tey uy suñu woy bi maa ngi koy jagleel Seydi Abdoulaye ak Cheikh Baye Thiam Akhibou ak Cheikh Moussa Soxna seen soppe lañ koy woy mama Akhibou maa ngi lay may woy ya Allah Allah del buy barik raju ndaw jël na buy ñaawa ñaaw yow ku la bañ xawma yow ma la bañee ñas xam ak xamle moom lañ la xamee Akhibou yow ko la bañ noonoona Cheikh al Islam ñas Allah Allah Seydi Akhibou ñas Allah Allah wéetal nañu waaw Allah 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 ya Allah Allah barke Akhibou ñun si lañ mane ñun si lañ xamee bañul ku ñu gis nawloo ñu ngir Akhibou ñas Allah Allah Seydi Akhibou ñas Allah Allah wéetal nañu waaw Allah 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 ya Allah Allah ñun dañ fi ñëw rootaanu fi ku sanal fes gañi bi mission bi matna Cheikh Akhibou ñas wéetal nañu waaw Allah Allah Seydi Akhibou ñas Allah Allah jarna way bade Allah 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 ya Allah Allah ñun dañ fi ñëw rootaanu si ku sanal fes gañi bi mission bi matna Seydi Akhibou ñas wéetal nañu Allah Allah jàmbaaru faydu wéetal nañu waaw Allah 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 ya Allah Allah ñun dañ fi ñëw rootaan si ku sandal fes gañi bi mission bi matna Seydi Akhibou ñas wéetal nañu Allah Allah jàmbaaru faydu wéetal nañu waaw Allah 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 ya Allah Allah momo day dana rëji rëjloo ci tabax ne bu Yàlla waaw yar na ay ndaw say ndaw a ngi nii duñu dellu ginnaaw mu ko Allah Allah Seydi Akhibou ñas Allah Allah mission bi matna Allah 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 ya Allah Allah moom juum na juubale na moom yar na ay ndaw bàyyi fi mission bi matna say ndaw a ngi nii duñu dellu ginnaaw mu ko Allah Allah Seydi Akhibou ñas Allah Allah mission bi matna Allah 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 ya Allah Allah barke Akhibou ñun si lañ mane ñun si lañ xamee waaw bañul ku ñu gis nawloo ñu ngir Akhibou ñas Allah Allah Seydi Akhibou ñas Allah Allah mission bi matna Allah Allah ya Allah Allah Cheikh Moussa Soxna Cheikh Abdallah jaalana leen ko waaw Cheikh Akhibou dem na jàmbaaru faydu wéetal nañu waaw Allah Allah ku mel ni kii Allah Allah fu ñu koy jëleete Allah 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 ya Allah Allah Seydi Akhibou Seydi Akhibou wax leen Seydi Akhibou wax leen Seydi Akhibou Seydi Akhibou màggal leen Seydi Akhibou Seydi Akhibou wax leen Seydi Akhibou Seydi Akhibou màggal leen
fooye ñas Allah Allah jàmbaaru faydu Allah weetal nañu waaw Allah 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 moom daa daan rajulu ci tabax ne gu Yàlla waaw yar na bàyyi fi say ndaw a ngi nii duñu dellu ginnaaw mu ko Allah Allah Cheikh Moussa Soxna jaale naa la sa waay Allah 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 ya Allah Allah ñun dañ fee ñëw rootaan si ku sandal fees dañi bi mission bi matna Cheikh Aqibu Ñas weesal nañu waaw Allah Allah Seydi Abdallah jaale naa la sa baay Allah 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 ya Allah Allah ñun ñoo ngi ñaan Yàlla def ñu nongo Aqib ba bu ñu nekk ci sa kàddu wala Seydi Gaal Ñas Allah Allah Seydi Baay Cam Aqib jaale naa la sa waay Allah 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 ya Allah Allah ñun dañ fee ñëw rootaan si ku sandal fees gañi bi mission bi matna Seydi Aqibu Ñas weetal lañu Allah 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 Seydi Aqibu Allah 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 Allah